liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu bu ñuy yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñi santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala biir julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat ci xanaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu sëriñ bi daan na junñ ne li ñuy jariñoo si moom mooy ab yar daan na wax mag ñi nan leen kër gi yar bi ku ko fi jëlee bawoo fi dara ku ko fi baax jële woo fi dara loolu mooy liy jariñoo sëriñ bi mooy d'abord nga doon jullit ba noppi am ay yar am ay teggin rafetal sa jikko ndax sëriñ Mbacke Bousso bokk na si ñi sëriñ bi yar te bi mu tagg sëriñ bi tagg na ko si anam boobu wax ne kat sëriñ bi moo ñu yar moo ñu jëbanti moo ñu defar suñ biir ak suñ bitti sëriñ bee defar suñ biir ban bokk si jullit ñi yàlla tànn dëgg defar suñ bitti tamit ba ku ñu gis naw ñu loolu nag sëriñ bee ko def si ñun ba murit yi dëgg ku leen gis naw leen sëriñ bi moo defar seen biir bañ bokk si jullit ñi bokk si nit yàlla yi defar seen bitti ba ku leen gis naw leen loolu nag waruñu kaa bàyyi mu naxasaay waran kaa dugal ba si biir njaboot gi fi mu ne nii jamono naqar na li ñu woo choc des civilisations internet bi ak yeneen ak mondialisation fi mu ne jamono mu nit mënu tëju tëjaale ak njabootam ndax bu tëjoo tëjaale ak njabootam jàppal ne li mu doon daw tëjuwaale na ko si biiram muy internet beeg yooyu waaye nañ ko lijjantee ak njaboot gi dañuy fexe ba yée leen ba loolu lépp ñoo xam ne ay xéewal la yu ñu suñ borom indil ndax internet beeg yooyu yëpp ay xéewal la ñu suñ borom indil waaye dañuy fexe nag ba soñ njaboot gi si ñu xam nañ koy jëflante xam nañ koy utiliser ba bañ leen a sànq ndax sëriñ bi waxoon nag mag ne leen bu jamono soppi ko si lu naqariwut yàlla da ngeen di dox ànd ak moom ndax soo leen doxut ànd ak moom mu jaar seen kaw jàll. ne internet bi munoo tere kenn dugg si munoo wax ne bu si kenn dugg tamit waaye dañuy fexe ba soññ leen si lépp loo xam day woyofal pas-pas ñu moytandiku ko ak lépp loo xam day ñagasal seen murit ñu bañ kaa jëlee si internet bi. ndax loolu kat daa bokk xéewal la ñu suñu borom xéewale ndax internet ma ngi see jokk ak mbokk ma nga see liggéey ma nga see amee xam-xam ma nga see defee lu baax ma nga see tamit dimbali way néew doole yi man nga see tamit baax yi ma nga see jàng ba. waaye nag nit ñi mën a defaree ni mu mën a def rek jokk ak mbokk ni mu mën a defaree loolu lépp nag loolu la mën a yàqee lu bëree bëri ndax mën a yàqub diggante mën naa yàqub der mën naa jaxasoo nit ki waaye mën naa réeral nit ki mën naa sànq tamit ay waxtoom waaye dañu xam ni ñu si duggee rek ak dañ say jëfandikoo te loolu waajur yi mën nañ say góorgóorlu baax jëm see fexe ba yees njaboot gi ndax internet bi fi mu toll daa dem ba bokk suñu dund fi mu toll nii génn ko si lu jëfalee doon waaye nañ si gën a yeeg njaboot gën see waxtaan ak ñoom. te àdduna moom ni ko Sëriñ Saliou misaale woon léegi nee na jamonoom taali ak tëli la rek tëli te tëli moom ni nga ko jëlee rek noonu nga si mën a dawee bu dee tëli bi bëri ay pax-pax la si noonu nga si dawee bu dee tamit tëli bi jub la noonu da nga si dawee te jamono ji ñu nekk jamono internet la jamono jaxasoog nit ñi la. nit nag bu mënta jaxasoog nit ñi daa war a xam boppam xam dimbam ba nin ko xamee woon maam mu sàmm ko bu baax ba bañ see wàcc dara. loolu sëriñ daan na ko digle ci fu nekk rek ñu nekkal ko fa te bañ a bokk si ñi nga xam dañuy yàq te dañuy yàq ab deram. te tamit ne li ñu sëriñ bi jàngal ak li ñu sëriñ bi bindal mbirum universel la. mooy jamono ju ne ak barab bu ne mën nga faa jëriñoo. te li ñu fi wax lépp. sëriñ bi mi ngay wax sa diggante Mbàkke Kajoor ak Njaaréem te loolu lépp teewul ba jamono ji ñu nekk mi ngi valable te saa buñ ko waxee ñu yaakaar ne jamono ji moo taxoon sëriñ bi doon ko wax. te loolu lépp boo ko yóbboon réew ma wala nga yóbbu ko fu mu mën di doon deen si jariñoo te loolu mooy jàngalam sëriñ bi waruñu kaa tëjoo rek waaye dañ kaa war a génne tisaare ko ba ñëpp xam ko man see jariñu kon jàngalam sëriñ bi war nañ kaa génne tisaare ko ba ñëpp man see jariñu te mu bañ a des rek si murit gi rek waaye mën naa génn ba si ñëpp ndax ku si dégg mën nga see jëlal loo jëriñoo ndax sëriñ bi nee na lii may jàngal ak lii may bind maa ngi koy jël sa lawul maxfuus